gisandoo ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre duñu seetaan gis nga Mamadou Pène gis nga li nga xamante ni rek waa ji ut si na ko ñëw na nuyu si dëkkandoo kooku jëf te yàlla tax yëkkati la mu koy jox ko ci sukkur na ko sax joxaguma la sukkuru koor daal di yëkkati ci alalam jox ko kon képp kuy def lu baax bu nit ñëwee sa kër même boo xamul la muy ut si buy dem rek boo amee la nga koy dimbalee ko te yàlla tax Mamadou Pène wax nga dëgg Aram moo taxit man bu ma gisee image bi sax dama doon ree parce que moom jox nañu ko te yàlla tax yóbbu woo ko këram te yàlla tax moom bu fekkoon li ñu ko jox te yàlla tax njabootam a tax kon dina yegg kër ga waaye njabootam taloon njaboot ga leneen la si def si xelam moo taxit coonoo ko si mu jafe waa dëgg la ma bëggee ndax gis nga ko waa ji daal defe naa ni lii dafay am solo ndax théâtre yi tamit dafay yeete ba tax na ñi nga xamante ne ñooy toog ci kër yi ak di suivre internet bi dinañ ci suivre dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax ma bëggee waaw xam nga Aram théâtre actualité la c'est la vie de tous les jours wax ak jokkalante la ak jëf yi nekk ci àdduna bi yi feeñ ak yi nëbbu yi ñuy gis ak yi ñu dul gis loolu mooy théâtre mooy la nekk ca biir kër yi nit ñi amuñu opportunité pour xam ko ci ñenn ñi ñun comédiens yi wala ñun artistes comédiens yi ñu koy fësal di ko siiwal nit ñi di ko xam moo tax ñu ne c'est la vie de tous les jours leneen li dul loolu mooy moom waa ji dafa am lu ma ciy jàngat par rapport ak li Somone bi mu tegee kii bi noonu sketch boobu daf lay leer ni kooku ba mu demee ci waa ji xam nga Aram bu fekkee da nga am yaakaar ci Aram da nga koy ñaanal ñaar wala ñett boo dem ci moom da nga koy ñaanal boo demee yàlla na nga fa fekk Aram yàlla na nga fekk Aram yor waaye nag yàlla na nga fekk Aram wér ba tal ko parce que yow mi wuti booy wuti si nit gi da koy ñaanal loolu léegi nag li ci des mooy moom ba mu demee waa ji jox ko te yàlla tax donte néew naag bari na alhamdulilah rabbil alamin mais waroon naa jël loolu comme ni ko Pène waxee mu yóbbu kooku ca kër gi waaye warul dem di jouer ay carte te nag Aram bu dee loolu bëgg mu yokk ak yu demee noonu loolu amul njariñ parce que tamit booy jox sa njaboot da nga leen di jox lu lew waaw lu lew lu sell mais alalu carte moom man de sama alluwe soriwut waaye jàpp naa ne alalu carte moom julliwut waaye yaramam fekkewu ko de non waaw loolu la rek am na loo xam ne boo ko defee suñu borom moo la ko woon ca saase waaw donc loolu la waaw am na solo macha allah ba tax na daal képp koo xamante ne lépp loo am rek yóbbu ko sa njaboot mu néew mu bari bu ci dugal leneen dëgg la ndax boo ci dugalee leneen fekk fa leneen ndax ñi nga xamante ne ñu ngi tambaabalu ci mbedd yi di ut lu ñu am bu ñu gisee paa boo xamante ne yor na xaalisam wallaay dem di ci uti leneen ndax yow may nañ la yóbbul jox sa njaboot waaye dooy jaar di carte kon bis gis nga ko yéen ñi ko xamante ne yéen a koy suivre di ñu seetaan Zemo TV noonu la koy doxalee parce que saa su nekk rek day am rubrique boo xamante ni dinañ ko dugal ndax dañu nekk ci weeru koor ndax weer boo xamante ni weeru ndëmbalante la weeru jëf lu baax la ba tax na ki amul na ko sa morom ki am dimbali dëgg la am tamit na xalaat ki nga xamante ni ndax am na ko bul xool li muy sol bul xool doxalinam bul xool fa mu dëkk dëgg la ndax nit mën naa dëkk fenn nga xool doxalinam comportement ma mëgëy nga defee ne dafa am fekk amul dëgg la l'apparence lu mu nekk day bàyyi ba ngoon jot ñu teg seen sombi nga naan sombi bëgg a woor te nag li nga xamante ni weeru njëkkante la bëgg nga cee nag jaamu suñu borom ba doo ci am daanu suñu borom dëgg la mais yaa ngi ci dund loo xamante ni ndimbalu suñu borom bu ñëwee ci yow ak kiy jëf lu baax kooku defe naa dina am yoolu koor dëgg la Mamadou Pène mu am solo loolu nañ ci bàyyi xel ndax jëf lu baax dafay am solo boo gis nag gis nga léeg-léeg nga gis xale bu góor bi nga neex ndaw la na uti moom lu tax warul am ndax seen waa kooku xamoo ndax yàlla def na ci moom wërsëg wala deful ci moom wërsëg dafa am ñoo xamante ni yàlla bindu leen ñoo war a am dañuy dang-dangi ba sonn suñu borom teg leen natt bu leen gisee yaa ngi leen di ñee yaa ngi naan lan moo tax ay doomam liggéeyuñ yaa ngi naan lan moo tax ay doomam amul yow mën ngaa jaboot am ay njaboot mais yàlla bindu leen da leen a teg coono te coono boobu suñu borom dina ko teggi wallaay dëgg la insha allah xam nga dañu ni boo wooree bugg loolu dog sa koor nit a ngi woor ba ngoon jot amul koor woor weer wi ba weer wi jeex nga yaakaar ne am nga koor amuloo koor benn woor di jëw woor sa foo toll sa gémmiñ di saag woor foo warul dem nga dëgg fa sa tànk
woor ba ngoon lépp loo xam ne dañu yaakaar ne lekk rek mooy dog koor yu bare dafay dog boo ko defee amuloo ko te bu fekkee lekkuloo da ngay wax ne ah man de dama juubu dama ki yoon rek ñam tuuti juubu naa woor bi boo wooree sa yaram warul jëw waruloo sàcc waruloo agressé nit jot na ko alalam waroo fen la yàlla gën a bañ te da ngay gis fii ku woor ba ngoon mu giñ nit maa fekke nangam ak nangam fekk feni kese la dégg nga woor ba ngoon sëgg si deru doomu aadama rek am na ñoo xam ne dañuy def garam place nii garam place yi dafa bare am na ñoo xam ne dañuy def garam place nga yaakaar ne ay fen rek la ñu fay wax fekk ñooñu nit lu baax la ñu wax si koor dëgg la nga dem si beneen garam place fekk boobu garam place yu jëw lu tudd waaw dem si beneen garam place fekk fa muy garam place carte rek comme waa ji dañu ko def nii rek waa ji du dañu ko jox te yàlla tax ak ko njabootam la ñu ko doon jox wala kon mu dem joxe ka njaboot gi ko moom mu jàdda sa ñuy carte dëgg la la ñu ko def dóoruñu waaw bu ñu la dóoree fii ba pare nga dee yow mal xëy am yàlla dóoraat muy ñaata dóor te dóoru yàlla gën a bon dóoru doomu aadama bay boon du def sama xel si ni boo wooree sa lépp da nga ko war a sellal lépp lu mu mëntoon da nga ko war a sellal sa xol sax da nga ko war a woyofal di kaf ak nit ñi di wax ak nit ñi di leen nit ñi te bañ wax lu bon fii nag da ngay gis ko woor ba ngoon di fen di dajale rek maa xam diw ni bàyyam nii bàyyam laa bàyyam li te dara amul dëgg la moo tax fi ma ne am na ñoo xam ne bu ñu leen baalul yawmal xiyaam si koor weeru koor ku si sàggan sax bàkkaar yu war a koor boo si amee bàkkaar yàlla da koy doublé ay barkaar yu bare nga yam ndax weeru koor kenn waru si def bàkkaar dëgg la de si waxul bàkkaar man de yàlla na ma yàlla musal si loolu waaw ñun ñëpp yàlla na yàlla musal si amiin waaye jamono léegi bii da ngay am dara sax ñu ne dafay sàccale kii at yi yëpp amul dara gis nga waaw macha allah Mamadou Pène jërëjëfati am na solo noonu rek lañ koy àndee saa su nekk ci Simo TV di ci waxtaan bu am solo ndax xam naa ni foofu rek la ñuy nuyoo Ablaye Sow ñu ngi koy nuyu Laye Sow aussi mu ngi Kër Massar ñëw di jàppale président di def lu baax di fédéré di dajale njabootu président maa ngi koy seet déglu ndax man xooluma sax fa mu bokk ak la muy jàppale mais maanaam dimbali gi nga xam ne mu ngi koy dimbali way ñi nga xamante ne amuñu doole mu ngi leen di dimbali mi ngi waxtaan noonu la nga xamante ni kilifa yi fi nekk yëpp noonu lañ ko defee ay leader yoo xamante ni ñu ngi biir Kër Massar noonu lañ ko defee ndax bu dee sax dangaa bëgg a cité ay nit dañuy defe ne dafa or que demeewul noonu képp kuy jëf lu baax war nga ko fisal war nga ko wane ñu gis ko ba tax na am na solo kon ñu ngi lay xaar ku mel ne Fatima si dégg nga li ñu wax ci weeru koor sama xarit bi del woor te nga seetlu ko bu baax a baax ndax nag jàmbaar la macha allah si saawaande Fatima si mbaa du mooy kii laaj xaalis borom xaalis kooku xaalis rek lay wër waxoon naa la ko nee na xaalis rek ngay wër kooku xaalis rek lay wër am na solo kon nag nañuy rafetal nekk nii moom itam macha allah mu ngi def lu baax nañu defar nekk nii nañu defar taxawaay yi ndax loolu dafay am solo ndax tey jii képp kuy def lu baax bëgg nga ku ko wane dëgg la ki nga xamante ni sànq dama ko tudd muy Pala Samb bu ma koy wax sama yaram day daw wallahi azim bi ma ko xamee dafa yàgg ndax parti socialiste la nekkoon di jëf lu baax nekk ci lu baax ànd ak Khalifa Sall macha allah ñu nekk ay doomu ndey tey dee moo leen tàggale muy Pala Samb mi nga xamante ni point la da koo defar jàppale way ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw jamono passé dafa dem ci ñi nga xamante ni suñuy mbokk lañu muy Sen TV ñu invité ko fa di Grand Cœur dëgg la mu jël koo xamante ni moo ko jël en charge daal di koy faji kooku Pala Samb te xëy na ba muy jël kooku en charge fekkewul sax kooku fajal ndeysaan kon yàlla na ko yàlla yërëm macha allah amiin xaare ko di ko jaale waa point 1 di ko jaale képp ko di ko jaale Khalifa Sall di ko jaale Batt vraiment parce que man xam naa ci dara xam naa ko bu baax mu nekkoon nit ku baax di dimbalee man presque 2 ans gisuma ko dew ma mais nit ku baax la man su ma ciy wax sama xol dafay tooy maa ngi koy ñaanal yàlla ndax waxtu bi mu ngi ñuy dab kon nag loolu rek képp koo xamante ni mën nga def lu baax na nga ci sax ñu nuyaat ki nga xamante ni mooy jee asu sare mi nga xamante ni kooku Mamadou Pène papaam la tey bu ñuy seetaan baa mu ñuy suivre Mamadou Pène moo tax kon ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax di nuyu waa Amérique yëpp di nuyu waa diaspora ñëpp Daouda Sakho Espagne
du ma ko fàtte benn yoon. di nuyu waa Espagne di nuyu waa France di nuyu waa Italie. ndax dafay am solo ma mëggee ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo ndax ñu ngi ci jeexantal bi. waaw jërëjëf Aram Fall donc fan man it fa laay pëtaxloo comme dañuy wax ci social wax ci ñu baax nga tudd waa diaspora dinaa ci pëtaxlu am ñu ma ci tudd ndax comme social lañ wax te dañuy wax ni ci weeru koor gi la ñu ne ku mel ni Sidi Gueye ca France ñu ngi koy ziar ak Alaaji Kayta ca France ñu ngi koy ziar Baawo si sax borom Belgique ñu ngi koy ziar ñoo ñëpp dañoo baax te dañuy def social ak doyen Mëlay ñaa séeri Koddu Njaay laa Linguère kooku tamit mu ngi ci Italie kooku tamit day def social donc ñoo ñëpp dañ leen di ziar di leen ñaanal jàmm loolu ñu mën reen rek yàlla nañu yàlla may ñu koy mën ay at yu bare waaye tamit am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi fii ci dëkk bi fii def social ma teg ci sama bët ku mel ni Jibril Gueye Jibril Diagne Ba Gueye Jibril Diagne Ba Gueye te dëkk Guédiawaye kooku day yëngu ci social Modou comme Modou Ba séeri ay sa lii day yëngu ci social da ngaa wax nag damay wax ñi nga xamante ni dama koo gis yaa ngi dégg ñooñu mënuñu cee ñàkk foog nga tudd leen Mamadou ku def lu baax ku ko wax la bëgg ku ko def ku ko wax la bëgg le bienfait n'est jamais perdu dégg am na ñoo xamante bu ñuy def lu baax da nga koy fësal biral ko bu kenn ku ci nekk mën cee jàng dafa am suma goro bu nekk nag Mali di denc sama rak sama jarbaat bu jigéen yaa ngi dégg ñu ngi koy wax Cheikh Ba Chéri Anta Diaw moom ñu ngi nekk Mali maa ngi leen di ziar tamit di ziar Ngañ Ba Chéri Mama Gueye xam nga ak Gaajel Sarr ñooñu tamit samay jarbaat lañ yaa ngi dégg te ngaa bàyyi ma fukkeel ko rek am na ci solo ndax loolu tamit day motiver nit ñi ndax loolu day motiver nit ñi parce que lii tamit télé bi comme ñun ñëpp a ko bokk te dañuy wax ci social maanaam kuy def lu baax boo ko tuddee ba léegi rek ci gën a encourager gën koo motiver donc ñooñu ay nit ñu baax lañu voilà ñooñu ay nit ñu baax lañu di def lu baax moo tax ma bëgg leen tudd waaye nag Aram Mamadou dañoo dëgmal bés bu màgg di 27 mars journée mondiale du théâtre suba la incha allah bu ci yàlla àndee ñun ñëpp dañoo war a xëy dem Sorano gàttanu ministre teeru ko waxtaan ak moom xam nga moom it mu wax ñu dégg buñ fa jógee incha allah bu ci yàlla àndee dañuy ñëw Arco Pikine complexe Léopold Sédar Senghor foofu la ñuy ndogoo def ay plateau de théâtre comme nag voilà président Leyti Fall ñëpp xam nañ ko bu ñu wax ci social sax na daanaka moom rek social moom rek social waaw lu la bëgg lu feeñ nag te xam naa ni dimbali na nit ba taay nit tegu ci bëtam parce que du wax boo ko waxul du ko wax ndax moom aussi tamit nit ku baax la kon yàlla nañu yàlla defal jàmm kontaan naa di jeexatal nuyoo bi ci Somo TV Cheikh Somo Sarr série Trésor kooku c'est mon ami c'est mon frère waaw yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram li ma ko daan wax rek nee naa ko affaire bi du course de vitesse mais course de fond la fa mu teg tànkam ak loxoom nag bu mu ko teggee un jour viendra parce que la réussite est au bout de l'effort muy xale bu bëgg lu baax donc Somo TV bi yàlla defal ko jàmm ba ëllëg mu nekk télé bu mag bu ñu gën a reconnaître en tout cas di courage merci beaucoup jërë ngeen jëf jërëjëf Mama Gueye li nëbbu moo ëpp lu feeñ dëgg la ki nga xam ni mooy Somo TV macha allah ndaw réew la ndaw réew nag ñiitu réew ak ñi nga xamante ni ñooy ay magu réew dañ leen war a gëstu di leen jàppale ndax nag ki nga xamante ni mi ngi liggéey di def social maanaam liggéey bi muy liggéey rek Somo TV social lay dëgg la kon nag nañ ci dugal seen loxo bu baax a baax parce que dafay am solo Mamadou Pène ma bàyyi la nga tàggatoo waaw man ngi indi ma tàggatoo sama tàggatoo mooy ñi nga xam ne dañuy def social laay lim rek man ba pare ci première jee asu sare sama doom deuxième seen sama doom ma dugg si waa maire yi nag am na si maire yi yëpp dañuy dimbale artistes yi waaye ku ñuy wax Bamba Fall ma yaral ko sama bopp maire boobu maire du ko gën si ñuy jàppale doomu aadama muy ñetti paan muy ñeenti paan Souleymane Samba borom hôtel La Plane Souleymane Allemagne Souleymane Magne Espagne ñooñu ñëpp am ak sama doom ji nga xam ne mu ngi asale mu ñu koy wax Souleymane Diallo Tukulóor Ali Racine xale la mais depuis maag papaam la woon mu def ma may papaam maa ngi koy ñaanal yàlla di ko wax gudd fan ak wér di wax nag ni koo xam ne chaque émission du ma ko mën a fàtte muy Wally Seck sama doom sama xale maa ngi ko jàppe bu muy xale ma nekk si kër maamam Thione Seck sa Gueule Tapée ak maamam Mor Dior Seck fa laa xamee Wally mu nekk xale bu tuuti waaw Wally football la doon def moom itam social lay def ñii def social yëpp bu ma leen limee tey dama jum ma dugg nag Kër Massar ma dem sa
Baska si boppam. Baska. taalibe Serigne Touba Mbacke. est-ce que bu ma ko masaan xool dama koy wax ne man de yow la ma lay nuyoo mooy rijaatul busra rijaalu naari duxulu minal jannati maa labraari borom Touba. est-ce que Baska moomu dafay maye ay kër di dimbali social. moom nag dafa ni ma man papaam laa. est-ce que du ma gis te joxuma ay tikke yu mag lu bare ba du ma ko mën wàññi. jërëjëf kooku il faut ma wax ko. waaw Bamba Fall nag moom spécial dama ko yaral sama bopp. ndeysaan ma ko yaral ba may soog a dugg a Dakar. ndeysaan nekk xale bu ndaw di jàng sa mairie. ndeysaan si laa ko ne woon yow di nga mës a nekk kilifa te booba fulla ak fayda laa gisoon si ma ak yërmande ji ma am si mag. loolu lay def ba léegi nii si maireem bee muy def. maa ngi nii ñëpp nag boo limee da ngay jum. di nuyu nag sunu jabar. waaw waaye dafa am koo xam ne mënuma ko bàyyi ndax 77 laa du. waaw dafay am solo benn bii laay wax ma bàyyi. ki nga xam ne ba ma duggee ba ma ñëwee 77. fekk jëkkëram muy Dembi Fall si kër ga. ndeysaan ba fii ma toog di wax ak yow mooy Koona Waat. madame Fall. madame Fall mosul génn këram. mosul doxi fenn mosul dem fenn téem Dembi téemu jaañ. wallaay dëgg la kon am naa droit ñaanal ko yàlla. yàlla na yàlla yokk fanam. amiin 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 waaw sama waa kër yàlla yokk seen fan. amiin ma ne tam yàlla yokk sama fan. waaw président de la république nag waxoon naa la ni la bu émission bu ma am yow laay tëjee. Marème Faye Sall. sa soxna ku baax la. yow itam Macky Sall ku baax nga. waaye nag. ñun artiste comédien yi ak artiste musicien kuy artiste rek monsieur le président na nga nu jox kër jox nu oto mag la nu mën a nu doxi di paas di dugg ak génn man maa la ko wax te xam nga ma bu baax a baax Fatick. nun la woon ak yow. dëgg la président jox nu kër ak oto nag jot na nag jot na. dama war mer sax waaye bu ma meree du nu am boon meru ma dégg nga Macky Sall meru ma dégg nga. fukki fan ak juróom mais nag noonu la ginnaaw nag ñu santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax sant itam waa Paradise ñi nga xamante ni mooy resto Paradise sama resto la ñu ngi ciy liggéey bu am solo di leen nuyu ñoom itam ndax ay abonné lañu di leen wax ni ñu ngi leen di kontaane waaye ku xool sama tay baas bi xam ni laay nag moo fi jaar macha allah laay sekk moom itam xale bu mën a ñaw la macha allah ndax lii la def ci koor gi moo ñawal itam Mamadou Pen xam naa dina changer modèle bi ndax Mamadou Pen moo bëgg modèle bii rek modèle bi dama ko bëgg ndax sama doom Souleymane Diallo sa asale at mu jot daf may jox démb jox mu jàll fii ma ne nii sama yére nga dinañ ci ñëwaat war ma ñëwaat beneen modèle bi ngay tëj dugguma ci kon nag dinañ ci ñëwaat Mamadou Pen ba tax na am na solo ñu kontaan ci loolu di gërëmaat ki nga xam ne moom laa feggoo muy Mama Gueye saa su nekk ma ànd ak ñoom ak Mamadou Pen ñuy ànd ci émission li ci diaspora macha allah di waxtaanee itam li nga xamante ni moom la réew mi soxla kon ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax di nuyaat waa diaspora di leen bégee di nuyu ki nga xamante ni mooy Hélène Faye maa ngi lay remercier bu baax a baax parce que itam ñu ngi sa ginnaaw lépp loo xamante ni rek gis nga ko muy lu baax rek boo ñu ko digalee dañ ciy dem incha allah. kon jaa ngeen jëf waa diaspora ñu kontaane leen Semo TV Semo tamit maa ngi koy gërëm suñu PDG bi nga xam ni macha allah day filmer lu rafet di ko monter di defar ba mu baax chéri ki nga xamante ni mooy Trésor may wax nag féexal ak jàmm. wéral ak jàmm nit ku baax gi gis nga tey bi nga ñëwlee samay baat bi sax dafa wét samay loxo wét kon kontaan naa ci yow maa ngi lay bëggee Semo TV moo ñu ngi koy bëggee bu baax a baax Mama Gueye ndax kuy def lu baax ki ko gis la bëgg kon nag réew mi nañ ko gis te xam ne ndaw réew la jàppale ko ñu woo nag borom doole yépp nañ ci jàpp maa ngi woo itam Laay Saw ñu ngi ñëw Señora maa ngi ñëw merci beaucoup jàngeen jëf beneen émission incha allah